Ay woman, woman. Ay woman, woman. Ay woman, woman. Hey woman, yeah. Senegal woman. Hey woman, woman. Salam sama gars yi ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen dalal ak jàmm ci suñu émission Sportcast 221 on est de retour sur TikTok waa gëjoon nañ TikTok gars yi namoon nañ ñu waaye ñoo ngi nii waa tey ñu fas yéene ñëw waxtaanee Ligue des Champions bi waa su ko defee man la Mamadou Ndiaye comme d'habitude ñu may naan Big Mo waa tey CJ nekk fi waaye ñoo ngi ànd comme d'habitude ak suñu waa ji Insane Mamour ñu ngi lay ziar yow it. delloo ziar Big Mo di ziar ñëpp tàmbale Sana 13 ak ñi suuf sama waa ji CJ bëgg ñëpp gaay ayca ak Mohamed si la ñu koy naan 13 lu bees. waaw sama waa ji maa ngi lay siyaar di siyaar Insane Sana mi nga xam ne gëj nañ koo gis waaw di siyaar ñi nga xam ne ñu ngi siiwal aussi. waa ak Sana yow it ñu ngi lay ziar Sana lu dëkk bi wax Sana daay raar na de. maa ngi nii si équipe bi sama waa équipe bi maa ngi nii de xam nga rek jàpp rek nekk si juga ko wàcc yi am leen rek loolu mais maa ngi si jàmm bu baax maa leen di nuyu gars yi si réseau bi téléspectateurs yi je peux dire di nuyu ñëpp di fay Mamour di fay Sila 13 di la fay yow Big Mo sama copain si jéem moo fi manqué mais amul problème te naa ko remplacé naa jël place am. ayca mi ngoog su ko defee ñu daal di commencer ak Ligue des Champions bi amoon nañu ay match yu garaaw surtout mardi bi moom xam naa gars yi dañoo yeew rek ne match yëpp nañ ko def score mardi bi ay score kese fi nekk ay 6-1 6-2 7-2 4-0 non saa yi football bi daal gars yi temps yi daal ay bii lañ jël quoi mais ñu commencé Barça équipe bu Sana bi Sana sa équipe bi gagné na gëjoon ngeen tamit moom ngeen victoire de surtout score yi mel ni ay 6 gëjoon ngeen xool ay contre Olympiakos moom mooy loolu Barça ñëw na dóor 6 bon. yow da ngay grillé dama lay may loolu. Barça dafa mel ni yaay kii de yaay écho. waa Sana gi ki yël du gaat ba xam. mais Insane noo gisee victoire Barça bi ak triplé wu Fermin Lopez ak kii ak Marcus Rashford tamit ah du 2 bi Rashford mi ngi si forme de wala. dégguñu la de sa micro bi. da ngaa fay micro bi. dégguñu la. dama fayoon micro bi sooy. bismillah. so maa ngi jégalu ma ne waa Barça ñun ñëpp xam nañ ne début saison bi baaxul comme par rapport suñ ko comparé début saison daaw bi. dañuy gis ne équipe bi tamit dafa xaw a am doute loolu gis nañ ko si match yu mujj yi nii yëpp surtout ma défense bi nga xam ne lu mu xat-xat moom dañuy joxe benn bi mais gis nañ nag ñu ñëw Ligue des Champions wane beneen xar kanam bien vrai que ne Olympiakos nag duñ ko kii si équipe yu mag a mag yooyu mais def nañ le job qu'il fallait ñu gis benn excellent Rashford bi nga xam ne depuis lors moom mi ngi def ay ngandi mas su dugalul mi ngi paas liñ ko jëndee woon liñ ko lebee jar na ko so Rashford mi ngi si génnee chaque jour sans oublier Fermin man mi toogoon naa yéen faal ba ma naan est-ce que gars yi naruñu ko jaay pour jënd Alvarez après amoon na sa débat mooy Fermin moom ngandi joueur. Fermin waroo leen ko jaay Fermin. ngandi joueur nekkul sa match bi kese mais match yu mag yi day gis. il joue bon gis nañ daal Barça wax offensivement il est bien mais man chaque jour li may wax rek je doute défensivement ba léegi c'est suñu amee équipe yu mag yi comme genre Paris won nañu ko peut-être Real Madrid su amee jom dinañu ko won seen attaque bi mais yaakaaruma ne am nañ jom parce que psychologiquement ñooñu c'est ça quoi. mais Mamour rouge bi loolu du rouge ah. na yéen sàcc. non du rouge man c'est dama si rouge. wala boog yow moom kii nga su nekkoon am na yenn fans Barça yu ma xam su nekkoon ñoom ñu nekk fi naan non rouge la wee. du rouge. waaw loolu moom du la. vraiment loolu du rouge waaw. dara amul. mais Barça après seen crise bu ndaw bi saa yi tegal nañ 2 victoires saa yi classico bi loo gis. am na Real Barça damay wax ne psychologiquement Real dafa ñëwul Barça. so Barça lu bon mën na fekk Real du score parce que man loolu laa gëm nekkul match bu nga xam ne da nga siy jugé ñaari équipe mais équipe
bii mën na dóor te gëm naa ne Barça dina ko fekk foofu humilier waat ko comme d'habitude dóoraat ko score bu bëree. maa la ko wax na ko. waaw baax na on verra bon su dee Liga bi tamit keroog yéen a dooroon Girona 2-1 Araujo moo leen si génne de Araujo mi ngeen di xas chaque jour moo leen si génne. moo leen ko génnee coach moo leen ko génnee. dégg ñu ne bu baax de sa kii bi daa wàcc sa volume. coach moo ñu fi génnee la coach bi nu mu leen si génne. moom moo ñëw génne def yëfu génne ñëw Araujo teg ko attaquant point ko demal dugal waaye dem dugal xam nga loolu dindee koy def. noonu la. Flick dindi na kon moom moo dugal bi quoi. macha allah dinañ xool incha allah classico bi nu muy demee. waaw su dee yeneen match mardi tamit PSG tamit doon na Leverkusen 7-2 match boobu tamit am ñaari rouge 10 contre 10 match bu neex sana sa équipe bi PSG sana sa équipe bi gagne na mi ngi si forme de. waaw moom si PSG moo si Marseille ba si kii ba pare Barça. wax si Barça. bon Barça pour wax la ni rek seen équipe bi ñu ngi wax seen blessure ñoo leen sonaloon yenn boy Firmino Lamine Yamal ba tey sax dafa des parce que Rafinha nekku fi mais quand même Rafinha actuellement on sent pas que il manque à l'équipe parce que sama waay ji mi ngi fi comme yaa ngi ko Rashford man moom tey man keroog laay soog a xam ni ki de man yu moo nëb man yu moo bon quoi man yu si boppam moo bon. mais zone yi parce que Højlund daa blessé ba Napoli mënatul gagné. parce que Sancho tamit tey match Aston Villa bi certes doon nañ Aston Villa sànq nii mais nice quoi nga xam ne kii ngi football mi épargne maanaam yow kon ndeke de problème bi si joueur yi problème bi si équipe bi la si boppam. mooy problème bi xam nga ñu ngi noonu nag mais Barça moom man bu ma gis taay ñoom dañ rouge bi certes amul wax dëgg fa yàlla amul rouge quoi. de yàlla dëgg rek la bëgg mais football la tamit dañuy sàcc comme match Marseille bi rek ab premier zone Emerson bi amul mais daf ko sàcc mais garaawul quoi. booy bi lu sonal premier zone bi amul mais football quoi. rouge Barça bi de comme rouge Milan bi keroog Jiménez ak flop bi Jiménez gars Jiménez nii lañ ko def nii saa ay tëdd yuuxu non noonu la fa demee xam nga noonu la fa demee mais à part ça nice quoi équipe bi moom nice. mais loo wax si PSG sa équipe bi waaw PSG moo dóor 7 dominé wan waa ji maa la ëpp niveau PSG moom instant moo ëpp niveau Europe chaque jour moo wax leen ko. non Bayern moo ko ëpp niveau. waaw non mais Bayern ak PSG il faut que ñu tase xam pourquoi. parce que instant PSG lañ mën a jox favoritisme parce que moo jël Ligue des Champions moo jël Ballon d'Or lépp moo ko jël kon instant li ñuy wax PSG d'accord nga wala d'accord. non man ba jamono ji non actuellement ba ñu tase ba ñoom ñaar ñu tase di nga xam kan moo mën. rek la match nii la Strasbourg 3-3. non mais maa ngi ñëw mais maa ngi ñëw parce que contre Strasbourg du équipe tegul équipe type bu baax tegul bu baax. dañ lay teg équipe type chaque jour. teg na comme contre équipe yàlla bi contre équipe yàlla bi contre Marseille teg na équipe type Marseille defaral ko patal ko benn bi bële waaw équipe type la teg. équipe type la teg de ba lëz équipe type la teg ba lëz ñaari joueurs ñoo fa manqué xam nga kan ak kan ñoo fa manqué. Doué ak Dembélé. ak kan mooy ñetteel bi. Joao Neves. dafa blessé même su fa nekkuloon su du football dafa blessé. ñaar ñee nag dañoo dem Ballon d'Or. mais ma waxal si match démb bi garaaw loolu jàll na wala si match démb bi. waaw match démb bi PSG moom comme nu mu la Strasbourg. man la PSG instant moo mun Europe. daa la wax man fa laa toll nii te kenn mu fa dindi te xam nga ni man moom PSG laa gën a bañ man soo ma nee rey moom mooy tegal PSG sama kanam mais mu mun Europe instant nii kenn munu si dara PSG. mais est-ce que xam nga ne PSG dem benn instant bi ñu rouge Zabarni loolu sax du rouge moom loolu vraiment du rouge parce que waa ji moo ko ci yére Zabarni vraiment. waaw. mais bi ñu rouge Zabarni saa yi Nuno Mendes la teg ci axe bi Nuno Mendes gars yi day ci axe ba si yàgg teg saa yéeg dem mel ni attaquant. mais loo si gisul mais loo si gis bu mu yëgee lu mu def mais dugal na Nuno Mendes c'est que dafa jàpp confiance. non confiance mu am man dafa bizarre man xaw ma dafa am ay maamu Guinée Bissau ay tour yu koy ñaanal man ba ma comprendre Nuno quoi. 10 minutes lañ rouge Zabarni je pense que ci ay côté 37e ni ko mooy 36e minute quoi. waaw ba fee mi-temps bi génnul deful changement. saa yi dafa Nuno Mendes teg si digg bi Nuno Mendes bi si 10 minutes yooyu presque créé na ci 3 bi presque. non fa nga loxoom génn si.
xoolal axe la doon joué de axe la doon joué. ma ni fa ngay xamee këcc bu aay këcc bu aayul foofu xam la moom la fa ngay xamee këcc bu aay bu aayu désert bi démb fa la juumee désert bi changement bu mu def mi-temps yow mu ne nga rek ñu ruus sa joueur nga def changement yu bett perte loo ñu match bi. comme coach Chelsea bi ni mu defee voilà c'est que comme xoolal këcc da ngay aay comme sama copain instant nu mu ko jugee wax si Flick gis nga Flick dafa jël risque yéegal Araujo man comme ma waxoon Araujo dina football xamul dara tous xamu ko ñu koy footballoo muy dugal man xamuloo da ngay yéeg da nga naan mais kii këcc bi nan la dafa xalaat bi parce que mooy entraîner joueur yi mi ngi gis joueur yi entraînement xam nga mais après doo doon tiini quoi doo paniquer këcc doo paniquer kon nag Enrique loolee wan ni ndaanaan la quoi. PSG doon na seet mais keroog PSG bi match nii ak Strasbourg fan sa PSG yi commencé nañ kaas de nee nañ lu tax ñun ñuy foowee li di quoi commencé nañ daa mel ne fan sa PSG di leen nekk seen kaw da leen metti DS bi. ba moo sax du ñu jooy xoolal dim si commentaire yi ñu naan voilà c'est ça le Marseille qu'on connaît di mettre xoolal di siisu naan en tant que supporter parisien je me suis régalé man ay réer moo ma jàpp sax ba ne ñii soxor nañ nag. non ñu mais carrément la PSG su deful attention su focus ci Ligue 1 bi ah. focus si de non dina ko waaye du yomb si moom de. non focus na si Ligue 1 bi de c'est que Ligue 1 bi ren Marseille man comme ay Lyon daaw xam nga ay daawati géej 2 saisons Lyon début saison Lyon ay ndaare lay jël ay avant ndaare mais xoolal tan Lyon ñun ñëpp a taxaw si kaw tolloo point kon ça veut dire que niveau am na ren niveau bi ñu ñëw. non ren moom yéen a ëpp niveau Allemagne moom loolu moom nangu Allemagne moom yéen a ko ëpp niveau foofu. mais loo wax mais instant France ban club moo ëpp niveau. PSG. waaw après gannaaw man mel après. ah après. non Monaco. waaw Monaco xam yow instant preuve man maa nekk attaque bu gën a fort instant yii nii. damay dugal rek. ah. démb ñaata bi nga dugal. démb benn laa dugal. te dama raté ba sonn avant maa dugal. waaw dinañ ñëw si Marseille si kanam nañ jaar. mais moom est-ce que c'est dans match bi. non. dinañ ñëw si Marseille léegi rek ñu ñëw si Marseille yow t'inquiète. Harambol derby bi 13 Harambol derby bi daa mel ne Arteta démb fubal na de Harambol derby bi 4-0 yi Arteta man de fooguma ko woon foogoon naa ne benn match bu salte lay doon waaye Arteta moom corner yi lay teg di dugal rek saa yi Arteta de moom corner yeeg coup franc yi moom ni mu koy dugalee war nañu koo jàngal. Arsenal boo amee corner coup franc dugal Gabriel moom Gabriel est-ce que amul lu benn dispositif bu utiliser pour traquer bal bi ni mbëkkee bal yi yomb na trop. ñoom loolu dañ koy entraîner kat. non ça Arsenal jamono ji daa taxaw de Arsenal bi saison bi commencé lay compétition yëpp ñett bi la encaissé ñett c'est grave 13 loo wax ci sa équipe bi ñëwal fan sa Arsenal bi. Arsenal moom équipe la boo xam ne dafa kii quoi dafa am solidité depuis début saison maa ngi koy wax boo xool lu ñuy dugal bariwul mais duñu encaissé bi te pour nga dugal leen problème la xew dañoo nekk ci seen temps fort moo tax démb gis nañ match bi contre Atlético Madrid da doon mettre rek mais Arsenal moo leen gagné quoi te aussi corner yi comme ni nga ko waxee loolu lépp liggéey la boo xam ne gars yi dañ ciy nekk ku mel ni Gabriel à chaque fois day dugal Gabriel Magalhaes corner da cee aay aussi nga am ay joueurs yoo xam ne dañoo man lii di coup de pied d'arrêt ay Declan Rice ay Saka ay joueurs lañ ñoo xam ni ay bal yu neex lañ lay dugalal ci biir Arsenal moom warul teggi tànkam quoi ma continuer nii rek saison bii moom laajuñ ko dara lu dul gagné parce que déggoon naa Clarence Seedorf di ko wax aussi Arsenal ñun xaaruñu dara lu dul trophée équipe la boo xam ne taxaw na ñu ci fort foo ñu gagné dara moom ren. ñu gagné dara quoi. gañul dara équipe bii ñu yor Arsenal manqué wul dara. Arsenal maanaam ñaari effectif la am. day dugal ay changement deuxième mi-temps ñiy dugg gën a ay ñi nekkoon ci terrain bi. déggoo ma ñaari effectif la am te aussi équipe la boo xam ne vraiment non depuis 5 ans effectif bi depuis 5 ans ñoo ngi nekk di jouer donc saison bi moom amuñu benn excuse saison bi bu leen neexee mën nañoo def football bi gën a salte mais nañ gagné trophée loolu yëpp amul solo li gën a am solo moo ñu gagné trophée parce que équipe la boo xam ne ràññee nañ ko ci beaux jeux et tout mais daa ñu doon gagné donc effectif bii mu yor moom faa mu profité ci
xam nga gagné ci trophée indil nañ ko numéro 9 Victor Gyökeres toog na 9 match dugalul kooku moom day fakkastalu dugal rek day dal si bal bi démb rek. daa non attaquant instant bi démb daa fakkastalu dugal di simile ba ne yow non Arsenal doo sa rus yow gis nga Zubimendi mu football démb foo quel joueur double la indi de Zubimendi mooy Comment? joueur démb double la indi double. waaw doublé la laal daa gëjoon dugal toog na 9 match club non ak nation sans dugal mais dina donc dugal loolu nag dina dugal lu bëri. non day dugal il suffit confiance mu ñëw parce que Arsenal jeu bi ñuy joué moo fluide quoi ba pare comme ni nga ko waxee rek ils sont tout seen excentré yi bu si génn beneen su duggee mel ni dëmm milieu terrain bi nag waxatuñ ko défense bi compact so le reste moom si loxo coach bi la amul excuse. bi moo war a def différence yes. mais man je pense que Arteta dafa am problème quoi. man man je pense que Arteta problème mooy moom du dugal. moom genre moom ay coup de pied arrêté lay dugalee. te loolu ñëpp a si wax quoi man dama ko seetlu ñëpp même sama xarit yi bu ma wax naa ma bon Arsenal coup de pied arrêté rek bu ñu sonal bu dul loolu du ñu gagné kenn. te loolu dëgg la après da ngay def remarque boobu da ngay xam ni ay coup de pied arrêté rek la ñuy dugal mais comme ça teg bal. Fulham noonu lañ sonnee benn 1-0 lañ lijjanti gain vite fait dimanche bi passe. judo moom loolu laa doon wax quoi ñoom par chance dañuy gagné ba génn si mais bu dul loolu moom duñu si dal quoi. mais loolee wax si Atlético nag Atlético gain 4-0 yi metti na de man fooguma ko woon de pour man match bi day serré loolu laa waxoon de nee naa ne match bu serré lay doon ndax ñaari équipe yoo xam ne dañuy défendre rek ndekete yoo Atlético gain ah. Alvarez daal moo fa nekk di jéem a def dara Alvarez moom fubal na moom am na benn bal bu toll fële door ko si baar bi à part ça ñeneen ñi gisuma leen dégguma leen fenn xaw ma nu mu fa demee équipe bi. c'est chaud pour eux même championnat. dégguma. ma ne Atlético même championnat c'est un peu chaud pour eux. waaw championnat keroog tamit ñoom 1-0 lañ gagné benn match lijjanti vite fait mais ren doxagul. am na benn période il y a 2 semaines 3 semaines commencé dañ tegale victoire mais après dara. non 4-0 moom daal gars yi 0 moom mooy loolu. Cissé nee na set pieces is football. Football la de waaye des fois non Ganes la xam naa des fois nag di nga football set piece bi du marché de après nag xaw ma na def ba génn ci. mais Atlético Madrid moom match bi nu mu demee la rek démb yaa ngi comprendre xam nga am na match yoo xam ne boo amee occasion dugaloo di raté match yi am na ni muy demee da nga koy perte da ngay perte confiance gis na match bi aussi du demee sa boor donc 4-0 yi moom bari na quoi bari na mais Arsenal c'est Arsenal équipe la boo xam ne du dugal mais bu si nekkee tamit nekk na ci démb Gabriel Martinelli aussi bii bu extraordinaire la dugal mais je pense que wax nañu lépp de ci Arsenal. Now Arsenal is one of the best team in the Premier League at the moment. Mais si il faut gagner, they must win. They need to win. Il a raison, mais il faut gagner, mon gars. Il faut gagner. Et faire du beau jeu. C'est que vous avez des bons joueurs. Vous avez des bons joueurs, ça on ne discute même pas. Il faut gagner ou le Like, il faut encore marquer les buts. Il faut écrire l'histoire quoi. Il faut ngeen nekk ci histoire football ak seen équipe bi ngeen yor nii. mais boo leen gañewul tamit gars yi dañ leen di fàtte bu defee 1 an 2 ans gars yi fàtte leen effectif bu grand ngeen yor il faut ngeen ñëw gagné. sama gis-gis. yeneen match yi Inter door noggati na beneen équipe bu ndaw yéen kañ ngeen di am équipe bu mag yéen a fi newoon Ajax Ajax démb Chelsea baa la ko teg door ko 6 xaw ma seen. Inter tamit de leen door équipe yu mag. sana dégguñu micro. Inter. man yow mii yaa wax dafa aay parce que man maa la ne man contre Marseille dama la ne. man maa dama ne man maa ko mën. dama la ne Ajax xamul dara ngeen door yéen ñaar ngeen door Ajax démb Chelsea baa non équipe la ko tegal door ko 5. bàyyi ma waaye. man dooraguma ko de man dooraguma ko moom mais keroog dama la ko wax ngeen naan. kan moo door Ajax ko. door Ajax appel la recevoir. dooraguma ko moom. yow Zégo ak Ajax yow Marseille. yow keroog Ajax nga door di. si. waaw moom laa door waaw dafa yàlla mën na wax xamul dara. mais 13 ñëwal si Inter vite fait ñu jàll anyway Inter moom équipe yu ndaw yi lay jàpp di wuli keroog contre Rome da ngaa xaar attends bala ñu wax si match bi yow keroog contre Rome xaw na laa rey la ilaha illa Inter bloc ba deuxième mi-temps bi yëpp Inter mënul génn milieu terrain loolu laa doon wax nekk fii di door équipe yu ndaw foog da ngaa ay bi nga tasee Rome xam nga ne lépp dëgg la ñëwal bismillah. waaw match la ci biir match yi rek Union Saint-Gilloise match la boo xam ne
daw nañu ay risque première minute yi Junior San Gilois gaañ créé na ay occasion yu bari man dama doon wax naan ñi dañuy dugal en plus seen stade bi ça a été chaud seen fans yi yëngal nañu xam nga mais comme niñ koy waxee rek booy jouer contre benn grande équipe individualité dañuy def différence gis nañ ko ci biir match bi donc deuxième mi-temps bi nga xam ne moom lañ encaissé avant ñuy dem deuxième mi-temps moo leen raylu quoi mais ñoo ngi woon seen match ñoo ngi doon jouer match bu baax équipe la boo xam ni dafa sonle quoi mais Inter moom franchement moom cette année moom man dama am confiance ci équipe bi quoi comme ni ma ko waxee woon rek acca maam muus waaw force Inter de comme ni ma ko waxee woon rek équipe la boo xam ne moom vraiment année bii moom je suis confiant quoi dem naa ne moom mën nañoo def dara mais contre Rome mais en Ligue des Champions contre Rome lu xew. contre Rome ndam lañ waa ndam bu sedd guy ndam bu neex match bi yëpp naa ndam arambol. donc première bi en Ligue des Champions pour Pio Esposito. kooku moom ngir yàlla bu leen ko fi tegati ci kaw Bonni quoi Bonni daa dugg rek changer match bi kooku moom vraiment am na ñaari bal yoo xam ne soo ma ko joxoon man mii sax ma dugal ko vraiment. man déggoo ma de non kooku ndaanaan la démb de seen nekkul rek mais Bonni laa la wax de attaquant Inter kenn mënu ko ci xanaa Lautaro ngay wax parce que depuis des années mi ngi def différence mais pour man Thuram sax mënu ko Bonni moom il est extraordinaire saa yu duggee def différence bu commencé match def différence donc mi ngi noonu quoi mais Inter moom ca kaw ca kanam rek instant yii moom depuis ba ndoore Juve amuñu défaite match yëpp lañ gagné donc lii laa doon wax. kon doo wax si Rome rek laa depuis contre mais li ma si Rome gagné naa di. mais gagné loo bëgg ma wax ko. nan nga gagné. loo bëgg ma wax ko. gagné naa match bi. saa yow. ñëwal Ligue des Champions lañ nekk nii actuellement. si corner bi di la. match 3 victoire. saa yi rëcc ba gagné naa yow dooru sax garaawul. xam naa match bi yëpp yaa ngi toog di kii di espérer. ndaw nga doon bu mag di nga xam ne lépp dëgg la contre Rome gis gagné nañu ni loo bëgg. amul problème gagné nga waaye. su mu jeexee ku gagné la ñuy lijjanti. doo continuer di rëcc nii de. lu leer laa la wax. dégg ko mën a rëcc frère maa yow bokkul de niveau yi bokkul de waxoon naa la ko temps yi moom da ngaa ànd ak pat bu am maanaa temps yi moom li nga noppee nii moom neex na ma ko waa baax na ci trop. ma de damaa xam ne man bi Bremer laa xam ne pare nañ ci. waaw ñëwal continuer. man bi Bremer blessé laa rëcc. xam ne fii ak Bremer ñëwaatul moom du baax. waaye garaawul am problème mais Napoli nag Conte masterclass. donc léegi trouvé na solution nee na blessure ba tax quoi man kii dina war a rek. sana may ko loolu dañ continuer sana léegi ñëw ci damay set non amul dara boo seetaan dañ continuer rek. man loolu duñ pare. daaw bi Bremer blessé lan laa leen wax ma ne leen Juve sans Bremer mënul dem loolu daaw laa ko waxoon daaw de. ren ba ma waa benn heure mënul def ci caaxaan nga nekk. parce que nekkul rek ñu continuer. man loolu ci naa ko mais waa Italie seen niveau wàcc na Napoli lañ ko. Napoli bettul kenn Napoli bettul Napoli. su Napoli bizarrement dama ko seetaan. bizarrement dama retardé mais Napoli baaxul te xam nga la moo gën a pire mais Napoli joueurs yi amuñu état d'esprit entre ñoom dañuy xuloo entre ñoom joueurs yi. c'est match bi ñuy xuloo entre ñoom. kii di marqué ñu koy yóbbu. gardien Napoli bi sa Milinkovic Savic nag lu paa bi ak sikkim bi loo doo dugg lu dugg xale la de du paa de sikkim bi la lu doo dugg lu bi nekk Arabie Saoudite moo ko mag man loolu bi ma ko gisee damaa choqué maa ngi naan waa ñoom ñaar ñoo ay frère lañ ñoo bokk ndey ak baay kee mag ko te kii saa waay soo gisee comme pâté kee non ñoom ñaar non mais loolu dóor mu dugg ba pare moom mooy naaj seen action moom xoolal moom ba deeroon ba pare mu tëb lu naan day mais kii yow non bàyyi nga def waay frère waaw non on en a ñëwaat na de la illa ñu yëngal Trabzon instant ñoo jël deuxième sax ñu fatt fépp ñu fatt fépp laa la wax nii Trabzon waa gisoo mooy problème Trabzon jëlaat na deuxième sax United mooy problème que loolu ñëpp a ngi koy wax mais waxuma lool de yéen lii bett na leen wala man moom bettu man bettu ma de Conte Ligue des Champions yi lay maye man ma xam loolu moom li jëntil ko moom nu mu gaaw a toogee lay pour mën a focus ci championnat bi Conte rek mais bu ma gisee affaire mu ni waa yow Naples muy joué nii wala kan muy joué Naples la ñuy fooyee nii non ma ne Naples ndekete xamul dara xamul dara Conte def na ko Juve non def ko Inter non Napoli actuellement Conte deuxième saison am sax bu demee Ligue des Champions dara la fa dul def moom Ligue des Champions moom ni laar la ci ba pare te classement ba pare mu gis
non moom Yeah. dafay génn di xaslu ay joueurs am quoi wala di xaslu dirigeant yi te maanaam Napoli ñaari at yi Napoli fere na 300 millions presque Conte mi ngi génn naan non effectif bi léegi daa yokk 9 joueurs yi ma ajouté dafa bari mais yan man doo ko ñëw façon wax lay wax lu ko neex lay wax entraîneur bu neex a ngi noonu. lu ko saf lay wax il s'en fout de rien mais man newoon naa bi du ko yeggali quoi te loolu lay nuru quoi te Ligue des champions moom day daw ba janvier Ligue des champions moom mënul teel a génn format bi du dafa génn moom. wute mënul teel a génn gars dañ ko foowee lu bëri balaa ko moo génn. le champion bi nu mu taajoo nii moom gars dañ la foowee ba nga nooy nga soog a génn. mais te xam nga lu ma jaaxal sax moom gars yi di kaas di ñaan yàlla am effectif bu baax moom mi ñaan yàlla am naan sama effectif dafa bëri. ci nga am loolu lañ bëgg am effectif bu bëri. mu gars ñu keneen dugg. bon ak kan Newcastle door na Benfica 3-0 mais Voltemade laaj ko Mamour ndax da si wax. mais doole wax si Voltemade wax leen si Voltemade quand même. bëggoon naa ñëw ci Ousseynou Niang dama ko fàtte mais gars yi Ousseynou Niang non daf na match door na ñeme daf na match. gars yi comédien lañ ko foog non mais du comédien moom jour bu comme Gana xoolal moom Gana Gueye laa koy xoolee moom Gana Gueye ñoo Gana Gueye dina meloon mu nekk boy. c'était drôle. bu ko fàtte quoi mais vraiment démb gis naa ko fan yii maa ngi koy suivre mais joueur la boo xam ne am na avenir quoi ci football. am jëm. kan moo am bële boobu ci suuf. yow la Sana wala Insan. na ko am bële ci suuf. dégg nga. je pense que Sana mais doo leen wax si Voltemade wala ma wax si Voltemade ah. Voltemade mi Ibrahimovic la may jox de. vraiment non. il ressemble beaucoup à Ibrahimovic ni muy footballé waaye nag Newcastle saa yi Newcastle mi ngi tegale victoire Ligue des Champions saa yi door nañ Benfica 3-0 équipe bu Mourinho bi ndeysaan Anthony Gordon ak Harvey Barnes gayen dugal 2 bi Newcastle bi ñuy soog a dem Ligue des Champions seen première fois dañoo ñëw commencé perte parce que xëy na dañoo gëj a Ligue des Champions waaye saa yi moom ñoo ngi koy gérer quoi vraiment 2 victoires consécutives gars yi mais 13 gars yi nee nañ kii Newcastle daa nax Liverpool ci deal Isaac bi pour jënd Voltemade maanaam Newcastle moo gagné deal bi quoi loolu la gars yi wax. loolu la gars yi wax. non teel na ko wax. non pour man loolu la quoi. teel na ko wax parce que ba xool Isaac dafa rafetlu lii précision. 45 millions non mais attends Isaac dafa rafetlu précision nag loolu da ciy joué pour man loolu quoi su trouvé gul ay repère am mais Voltemade moom joueur la bu excellent gis nañ ko daaw Bundesliga physique bu mu yor nii gars di football comme benn Messi bu teewee bal comme Messi loolu mbir la moo xam ne duñ ko faral di gis ci joueur yi nga xam ni taay Voltemade la ñor quoi donc Isaac côté boobu niroo nañ techniquement ils sont forts donc Isaac joueur la boo xam ne daan dugal ay bii yu bari saison bu jeexee tamit ñoo ngi xaar loolu ci Voltemade teel na trop pour wax loolu mais fan si Newcastle moom nii lañ mel gis nañ temps ba mu demee xam naa Isaac moom su delloo si stade bi dinañ ko buu ba mu génn terrain bi. gis nga tonale ba mu fay soog a dem defal nañ ko kii benn son léegi defal nañ ko Malick Thiaw ñoom moom ay personnel lañ di football quoi ñoom moom ku mënti ñëw rek dañ lay def phénomène quoi donc loolu moom newul lu bees mais Newcastle contre Benfica non vraiment top c'est que ñoom St James's Park pour nga am fa victoire problème la quoi ku mel ni Barça rek moo fa mën a dem malmené leen dee leen mais boo newul Barça moom saay alxatir bu tàng jër lan lay tegal moo taxit démb Benfica ñam na quoi. Anthony Gordon aussi trois matchs la tegale gagné ko mais Mourinho démb joué na de daa dugalul rek mardi daa dugalul rek. créé na occasion yu bari. waaye ñeneen ñi dañ doon nelaw rek ay Pavlidis ay. waaw Luke Bakio rek moo ci newoon. bon ak kan Villarreal City 2-0 Alan moom dugalaat la moom Alan kooku mooy. the god. mbal bu mu laal mu dugg. non c'est que moom propre attaquant la quoi moom. moom li mu naan attaquant la quoi c'est day lu mu xat da koy jëm. Alan man moom dama koy comparer attaquant yi njëkk jamono ñoom kii quoi ñoom Ibrahima bi soo noonu nga jaay yoo koloon xam taaj moom xam-xam da lay dugal. ñoom Shearer. gëm naa ne dina break kii yëpp
record yëpp dina ko break down. Haaland kay match yi mu am Haaland je pense que am na ay 300 et quelques matchs ci carrière am. waaw. maanaam moom presque li mu dugal si bii tollu na leen li mu dugal si match. si Haaland gëm naa ne dina break down record yëpp si dugal quoi. c'est yàggatul dara. xanaa gars yi di ko noppal. su amee carrière bu gudd moom xaw ma 1000 bii Ronaldo bi kii nii dina ko passé di dem lu leer laa la wax. su amee carrière bu gudd comme Ronaldo dem di football ba ay 35 40 ans. nga xanaa nekk Espagne wala nekk ay Real wala Barça côté yooyu nga xam ne championnat bi taxaw kaa kii yooyu lool. ñaata bi nga war a dugal par match. Haaland maanaam 12 match yi mu football yëpp da koo dugal 12 match yu consécutif la tegalee match yëpp day dugal. loolu c'est extra. waaw ci yokkal leen de Cristiano mi nga doon wax sànq xam naa saa yoo tëddee Haaland lay génn te booy bi dëmm la ko waa booy bi sax match mu dugal. 12 match bu dugal benn dugal ñaar. waaw yow. xam nga keroog yaa ngi doon partagé stat Haaland Kane ak Mbappé gaan bi naan. waaw finalement amatuñu ay joueurs yoo xam ne du ñu sote ba pare di nekk ay prétendants Ballon d'Or. donc ñetti joueurs yi moom saison bi moom ñoo ngi jox. waaw ñoom yu bari bii bëgg nga ñëw waaw mais mujj ko jël deuxième place la jël donc mooy loolu. deuxième place sax daa koy. deuxième place à 17 ans c'est pas donné à tout le monde frère. waaye daa cinquième la waroon jël dañ ko waxante dëgg rek. waaw mais jël na deuxième rek amul benn solo yow sa avis amul solo man sama avis amul solo lii am na nii waxtaane. waaw mooy le juge tranché quoi. mais Villarreal tamit jéem a match bu rëy Pape Gueye tamit jéem a nga di match Pape Gueye daa ñàkk chance mais daa naroon dugal gardien yeeg City bi Donnarumma génnee na ba sonn Pape Gueye day toll fële di door muy génnee rek. City looloo ko nar a jox kii bi de championnat bi parce que dafa am góol quoi. c'est championnat bi soo bëggee génne rek il faut nga am góol. Guardiola daa changé daa évolué daa xam ne moom tiki-taka yi mu doon gérer doxul léegi day gérer bloc ba teg gardien buy mën a dugal teg 9 ca kaw. bal ba ca kaw naa la dugal rek moom pare na si ay football yu rafet yooyu pare na si daaw bi mu gisee commencé perte di tegalay defet laa ne non lii doxul lii jëmul kër xaaral ma changer stratégie. mais nag joueur yi mu amoon la amatul de. waaw dëgg la. looloo tax quoi instant yii même ki nga xam naa defaraat équipe bi taxawaat mais bii nii moom day naxante rek. bon yeneen résultats yi Dortmund door na Copenhagen 4-2 Dortmund tamit Ligue des champions ñoom dañuy chaque match dañuy gagné ñoom Dortmund ni mu mënee Ligue des champions yëpp mais Dortmund kay ma wax la keroog sonal na Bayern de Bayern benn match la. bu bi commencé léegi mooy keroog ñoom ak Dortmund. seetaan nga match boobu yow sax. man seetaan naa ko kay mais man du ma métti man Dortmund ba tey benn affaire moo fa métti mais petit bi moom même loo ba tey. le fait que nangu bàyyi gërës suñu dóor suñu penalty dafa am métti ba tey xoolal keroog même kii bu mu dugalee mu tey Benzema bu mu dugalee sax da ngay gis xaw na daw na si mais il n'était pas vraiment à l'aise quoi. parce que Benzema yi joueur la de am na technique trop. waaye copain non Benzema copain am la quoi copain wu Guirassy la moo tax Guirassy xam nga day ree rek tam. mais keroog moom contre Bayern moom Dortmund gan di match les jours dañoo ñàkk chance quoi. mais gan di match non gan di match lay def. bi saison bi commencé ba léegi démb day soog a soog ba keroog bokk. Bayern moom c'est easy vraiment c'est easy pour lui. sànq yow yaa doon wax Allemagne amul niveau mais moi je dirais que fépp a yomb si moom quoi Ligue des champions Allemagne fépp dafa yomb si moom trop quoi. vraiment amul vraiment. non Allemagne moo amul niveau si boppam nag. non amul niveau. Ligue des champions dafa yomb trop. Bayern def lu ko neex. mais Bayern amagul tamit góol carré bi la. bàyyi leen Allemagne amul niveau Italie amul niveau bàyyi leen wax yooyu. non Italie am na Italie am na niveau. loo tax ma ni parce que ñoom ñu ngi gagné sa ay Ligue des champions ñu ngi gagné quoi moo tax ma ni avec Allemagne quoi. trop. mais Bayern trop quoi. Real Madrid Man City. non Bayern moomul Real. daaw Bayern man Barça wàccee na. daaw Bayern xanaa mu am kii Bayern xanaa mu am ay Barça ay Paris mais Real Bayern moomul Real foofu Real dem pour mu gagner Juve sa problème la di ñu raté ba sonn. bon dernier match mardi bi Juve moo gën a bon si équipe bi Juve moo gën a bon si équipe bi. yow xaaral maa ñëw si yow ci yow la ñuy commencé xaaral ma ñëw dernier match mardi bi ñoo match ni 0-0
fu dee match mercredi acca bismillah ñëwal Marseille lu xew Marseille. Marseille de kenn du ma kaañ parce que ñëpp xam nañu Marseille jamono bi performance bu mu nekk. ah gandim performance. sa joueur war a défendre dem si kaw naan day plongé loolu lan la sa joueur kay nga war a. jàpp confiance waane quoi xam nga léegi dañoo waane. niveau bi day aj quoi désert bi bool xam nga man supporteru Marseille sax mu sëñ ma ko wax kaw ma ko xam nga supporteru Inter 13 ñëw na ne ma sana ma ne ko naa mu ne ma yow yaa ngi yor sa équipe ma ne ko mu ne ma mais da nga am këcc boo xam ne dina def à tout moment exploit ma ne ko non mënul nekk Real moom sama xel. c'est depuis contre Real. mais désert bi chaque match mu surprendre ñu sauf keroog mu dafa juum quoi si changement yi xam naa dafa stressé woon xaw ma comprendre. moo tax mooy changement yi mu def mi-temps moom génne ay Greenwood ñoo xam ne man bonne personne su doon génne Aubameyang ngay génne bàyyi ñi ne ni que ñu koy waxatee sama beneen joueur bi. Paixão. mais donc génne ñëw ñu looloo ñu. le football la ça passe xam nga Marseille depuis keroog mi ngi def match léegi moo focus si match tay bi mooy Ligue des Champions bi crédit bi football lay match boo xam ne ñoo dominer adversaire bi premier mi-temps bi yëpp dominer ko billahi 2 touches de balle xaw ma ne seetaan ngeen Momo Eni est-ce que seetaan ngeen Momo Eni. non c'est am na benn instant mi wax mu naan non ñun instant suñu niveau dépassé na ay affaires yi 2 touches de balle daj. dañu laa dominer di yow laa. gaa yëpp daw seen camp. deuxième mi-temps. waa Sporting ñëpp daw taxaw seen camp xam ne fii coole na mais depuis con bi nii Emerson yow ba pare faute bi première faute bi amul faute arbitre jour bal bi mënul dal si tànk jour bi laal loxoom nga carton ko loolu mënul nekk te arbitre bi loolu la def mu yàq suñu match. moo tax deuxième zone bi jox rouge. bu simulé mon frère ñëw nga tëb. moo tax su fekkee Marseille yàq nañ ko lu ne dafa am chance. fi ngeen bëggee baaxul de nga war a wax ci Marseille di bëgg ñaar. dégg nga ma ne yaa ngi dagg de sax xaw ma réseau bi. baax na dégg wala waxal ñu ngi lay dégg. waa ñëwal. instant baax na wala. man Emerson laaloo bal yow deuxième mi-temps première mi-temps bi nga doon football. déglu ma c'est normal que laaluma bal xam nga pourquoi. déjà am naa carton rouge. changé naa samay attaquant ay ñuy défendre rek laa dugal mais j'ai pas le choix soo dugalee ñuy défendre j'ai pas le choix. comprendre nga ñooñu ñoo xam ne technique ñu offensivement mais c'est normal ma coole défendre rek laa décidé woon mais moom waruloon défendre heure boobu mënoon a bàyyi ba 20e minute sax mu défendre xam nga fin temps nga défendre ñoom Robinho Vaz ñu ngi si banc bi booy ils sont techniques ay mais bàyyi leen foofu noonu na ñoom Nadir bàyyi leen ba deuxième mi-temps nga dugal leen fin temps mais Vaz sa fin temps la dugg mais ñeneen ñoo tax may wax quoi. milieu terrain beneen damay fàtte tur bi te mu bokk ak Højbjerg dëkk nu mu tudd. turam moo métti quoi. voilà exactement xoolal. moom tamit changement am jàppale ñu quoi parce que désir daf ko andi woon pour mu def benn genre situation bi génn ñu si milieu terrain bi dafa ñëw dafa nelaw carrément entre jeu dafa nelaw match bi mais noonu la ñu mënoon demee ñëpp xamoon nañu parce que pourquoi ñëpp dañuy jàpp kañ parce que xam ne ñun ñoo mun kii mais gagné nañu mais amul problème football la quoi. noonu la ñun suñu joueur dañu leen di applaudir match samedi bi am nañ xaw ma dimanche am nañ match bu important contre Lens match derby la xam nga ñu doon faj Lens incha allahu rabi. keroog ñoom tamit suñu première place quoi. nag noo ko dundee keroog seen 6-2 yi. kan lañ door 6-2. yow keroog dooroo 6-2 la Ligue 1. waaw maa door 6-2 non dama yaakaar nga ne sa 6-2 bi noo ko comme ça dañu door quoi non maa gagné yow man. Greenwood dugal Marseille instant niveau la ba pare Marseille instant ba pare da leen wax si boy sénégalais bi da leen wax si Vaz. Vaz daa naan la. Vaz Sénégal ak Guinée-Bissau mais sénégalais d'origine la quoi. Sénégal am na les vacanciers quoi. mais moom wax na ko sax moom nee na moom sénégalais la quoi nee na moom Sénégal la xam quoi. comme njaago yu nekk Ziguinchor rek gis nga njaago yi du ñu bëree Ziguinchor mais njaago yëpp Guinée-Bissau lañ jógee njaago yu nekk Dakar yëpp Guinée-Bissau lañ jógee mais Sénégal mooy seen dëkk quoi. attends comme mais yaayam kii la sax yaayam sénégalais la. donc sénégalais la papa moo sa non yaayam mooy moom Diagne la sant Diagne Vaz dañ santam Diagne la. doomu ñëw Vaz Diagne. waaw papaam ko ma yaayam daal am na ku ci nekk sénégalais donc sénégalais la. non sénégalais la. soo duggee si Instagram da ngay gis drapeau Sénégal ak Guinée-Bissau. Sénégal non moom si bon Pape Thiaw noonu la ko andi temps mi yor U23 yi de
mais après xam nga mooy loolu quoi mais comme instant mi ngi si U20 français dañ ko bàyyi foofu quoi dañ ko bàyyi foofu si kanam mu gën a mokkal football bi. déet amul bàyyi de dañ koy perte. mais il est très non doo ko perte. non doo ko perte doo ko dañ perte. koy perte. non doo ko perte. non nañ ko sécuriser rek nañ ko. non xam nga doo ko perte parce que man dama koy gis ak Pape. dama koy gis ak Pape. non dama koy gis non dama ko gis ak Pape sax dama koy gis ak Pape moom Pape tout le temps da koy wax Sénégal day wax olof quoi day wax carrément moom sénégalais la quoi danaa moom sénégalais la xam nga affaire yooyu mais France day football nii mais ba pare dafa efficace démb am na benn instant kii lañ dugal Murillo lañ dugal xaw ma Garcia mu war a défendre billahi base jóge fee di taw comme dof mën ne waaw kii gaaw na de ñëw wàccaat boobu efficace na. boobu dañ ko soxla. moom da ngeen soxla dem te ñëw. boobu Pape Thiaw woon na ko. il faut que mu Pape Thiaw la gars yi Pape Thiaw la Pape Thiaw yaakaar Pape Thiaw moo njëkk dem wax ak moom. day formidable affaire yooyu noonu. non day ñëw. Pape Thiaw wax na non day ñëw. li ma yaakaar comme waxoon naa ko émission bi passé dañuy bañ a woo ñëpp dugal leen. ñëpp après équipe bi saturé quoi. nga am problème mu sélection waaw après su bëree noonu rek duj su commencé rek manque de confiance day am manque de confiance. histoire bi am talent lay am. waa ay Cissé day am instant nii soxla instant xam nga may wax bi nii si boppam. ba mag ñi bàyyi rek. waaw exactement loolu laa bëggoon wax nii génération future bii di ñëw moom da siy bokk. loolu du werante. ñii la ñuy jeexal génération Assane Diao. génération Assane Diao Ismaïla Sarr seen capitaine. incha allah bu si ta dugg mais booy bi day bokk par force. waaw force génération boobu lay bokk quoi. parce que boobu ay ñoom ñaxate ñoo fi nekk ñoom Mamadou Sarr ay moromam rek a fi nekk quoi. gars ñoo koy mag sax mais ay moromam rek a fay nekk. ay Pape Gueye ay Malick Thiaw. waaw Pape Gueye moo fi nekk xam nga ay ñoom Lamine Camara Habib Diarra ñoo fi nekk quoi du coup moom il sera obligé ñu woo ko parce que Sadio day génn xam nga Iliman day fekk mu kii attaque bi tamit dina changer te booy bi léegi gis na désert bi pointe la koy joué loo te booy bi ailier la xam nga gëj na football ailier ça fait 4 matchs mi ngi nii football ailier léegi pointe désert bi moom mooy pointé Aubameyang su pointé wul mooy pointé te gis na Guiri nu mu gaañoo nii nag situation bi gën na changé léegi moom mooy pointé mooy deuxième point mooy suñu deuxième point parce que Guiri dafa gaañu dañ ko opéré quoi xam nga dafa njëkkoon gaañu si épaule bi contre match Marseille bi bu ñëwaat gaañuwaat encore Algérie léegi nag ñu opéré ko nii xam nga léegi booy bi nag xam nga léegi da lay leen xam nga Aubameyang du football 90 minutes par force dañ ko changé léegi tout le temps suñu koy changé booy bi dina dugg dina am temps de jeu quoi te dina prouver incha allah ñu ngi koy yéene mais à part ça toujours allez l'OM Marseille on t'aime. parfois day am quoi defarwaat quoi yaa ngi non day am mais d'accord mais yéen waa équipe sport cas bi d'accord ngeen ni Marseille ren mi ngi def saison bu extraordinaire. waaw Sylla bu si wax parce que Sylla d'accord nga yow d'accord nga. dégg nga ma Marseille moom ren moom mi ngi yëngal. waaye gagnel championnat ma soog la nangul gagnel championnat dégg nga. waaw maa ngi góorgóorlu Marseille kañ la ngay jël pied sax maa ngi góorgóorlu. ah 2010 mais ne ma félicitation. 2010 nga gëj a laal coupe de daa yàgg kat. waaw wala gëj a laal coupe mais dama la ne gëj a jël pied laal nekk ni pied ça pied. Paris heure yi nii da ci doon rawee ay 5 points heure yi nii. Paris 5 points. intéressé wu championnat bi intéressé ko say football championnat ba lay teg donc yow. saa ma ne la Paris day toog li Paris mii ma gis day toog li champion xaw ma ndax xam ngeen loolu. loolu laa sentir quoi dama ko sentir. du gaaw a toog de. moom mii mooy loolu quoi. du gaaw a nangu nit la koo xamante ne. nee naa Marseille ren taxaw. nangu na lan may gañeel. waaw doo ko bàyyi nga naan ko gañeel. waaw yéen ci li nga nekk championnat mën na koo gañe mais dafa am adversaire bu pare. Lille gañe na fi adversaire daa dégg Lille. Monaco gañe na ko. Marseille mën na koo gañe na. tamit ki ñu xam dëgg. waaw mais te Marseille moomu ñooñu mais yàlla baax na ñu ngi si tànk yooyu daal yàlla baax na. mbir mi newul man rek de. mbir mi newul man rek de. mbir mi circonstance yu bari ñoo war a taxantoo parce que. Marseille su see. comme ni nga ko waxee bu Paris. kooku day naan damay gagné. bu Paris toogoon Ligue des Champions bu teeloon a toog. da leen leer ni championnat bi rek lay joué bu boobaa tamit day méttee ak yow bu fekkee pare na. saison bi championnat yëpp baa lay teg match yëpp baa la teg. baa la teg. bi moom wax loolu Paris xam nga lu tax mu teg baa. ay blessure moo tax mu teg baa de. Paris bu dul blessure ñëppay football de. Paris blessure moo tax mu teg baa de. dégg nga ma léegi Paris démb équipe type la teg démb lu tax y a 3 jours ñoom ak Strasbourg ñu teg baa bi parce que intéressé wu ko. non waaye bàyyi ma déedéet intéressé na ko maa ngi ñëw waa déglu ma intéressé na ko xam nga lan la parce que Paris équipe bi joueur yoo jógee blessure mais il faut nga da nga leen di may ñu noppaleku parce que am nga match Ligue des Champions may leen ñu noppaleku ñu rafetlu xaaral ba weekend bi di ñëw nga xool Paris ban équipe lay teg
waa baax na su weekend bii di ñëw xoolal Paris su tegee normal équipe type na nga ñëw c'est normal dinaa ñëw fii ne la waxoon naa la ko nag ba weekend bi lépp dina leer am problème waa yow Enrique du foo de Enrique du foo kese bu mag la de équipe type lay teg de waa bari blessure mi moo tax rek ay Marquinhos nii gars yi ñoom Dembélé dañu gaañoo fragile affaire yooyu moo tax de Liga de tegewu fi équipe type mais bon garaaw lañ yoo xam ne ay ñoom Dembélé gars bi dañu bëgg jëlaat meilleur but nañ dem si Real yóbbu ñoom Dembélé gars bi dañu bëgg jëlaat meilleur buteur ñoom ñëpp Marseille keroog match bi passé tegul équipe type championnat ko bàyyi ma waaye yow instant yii fayal ba jël ana Juve waaw wala moom mi ngi kañaan bàyyi ma waa ana Juve man dama am ay blessure vraiment dama am ay blessure quoi waaw moom waaw dañ continuer blessure vraiment Vlahovic seen attaquant la ñu war a muus seen attaquant la. Vlahovic daa réew ku réew la xam nga ambulance ak Vlahovic moo gën a réew la foofu dafa réew. ba pare c'était à leur portée. saa waay ba mu nekk ci biir terrain bi di casse quoi di saaga gars yi mais yow saa waay yow loo bëgg yow mënoo ñëw terrain Real bal bi di quoi yow loolu mënul nekk Real foo nga défendre jox nañ am na benn bal boo xam ne moom kese Courtois mu daw ba yegg si kaay doon ci kaw Courtois ma ne yow kaa yaa ngi nii ngan di kan boo kese un contre au moins saa waay tamit door yu bon yooyu di xuloo Sila xam nga la moom rek 13 ans 13 yi xam nga la may fàttali xool ñun duñ ko kànde ñun dañuy noppi gis nga moom kenn du dégg na am ay blessure tuutoor mi ngi may commencé ne tuutoor yow mënoo bëgg ñëw forcer comme man Mamour loolu lay wax billaay loolu lay wax dañoo naan waa léegi rek waxal da lay bàyyi di la wax bàyyi la ne ko bàyyi la kaañ bi nag da lay rey normal début saison bi wala très wala Sila wax na ko man wax naa ko nee nañ ko pig moomu nee na ñu ne ko saison bi jeexagul de 2 journées lañu fi 2 journées ngeen kaañ 2 aw 3 ngeen kaañ saison bi dafa gudd de xam nga sama meilleur joueur sama meilleur joueur presque 2 mois xam nga loolu mënuma si dara on est d'accord saa waay tamit Mamour waxala moom instant waxala sok waaw yow su ma waxee waxal looy wax. moom jaar waaw. dama am blessure quoi vraiment un mois nga ni nga ñëw un mois ak lu tegal waaw mais un mois amoo victoire comme daf ma dóor comme moom nangu naa quoi comme moom daf ma football gagné la. comme temps yi dafa nekk si forme tamit dominé gagné la waaw comme yow temps yi su la tee yow Inter da lay dóor lu leer laa la ñëwoon ci Inter ci la nekk dama ñaal dem naa contre Real xam ne match bi cool na mu jéem a lijjanti match nul jéemoon nañ ko lijjanti mais deuxième mi-temps bi da ko yàq parce que yow mënoo lijjanti première mi-temps nga fubal lu leer te Real presque amul occasion deuxième mi-temps nga ñëw di ma génne lay turaam di ma forcer ay cop minus xam nga di bàyyi ay Vlahovic ci terrain bi jekk saa yi bàyyi ba match bi cool ngay soog a commencé dugal nit ñi quoi ay locataires les conseils saa ñoon dañu war a fubal nañu wante dëgg yow loolu ban sens la am yow nga bàyyi bañ dugal la ngay soog a dugal non saa yi daal moom dugal cuune yi moo ko neex quoi dugal cuune yi ba mu des 20 minutes mu soog a dugal joueur yu baax yi cop minus lan lay def sama terrain cop minus ngir yàlla na ma ko expliquer quoi cop minus Kelly lan lay def sama terrain bëgg ñoo force joueur yoo xam ne xamuñ dara Vlahovic lu tax muy départ for what Openda mi ngeen di xas moo tax ne Vlahovic fuuf du moromam sax Vlahovic da ngay bàyyi ba mu des 20 minutes nga dugal ko mu lijjantil la benn mbëkk wala benn dugal. bi moo dafa am benn question bu ma bëgg laaj yow bi moo pourquoi depuis début saison bi nga doon gagné doo doon wax li yow. parce que début saison bi daaw moon seeni même équipe bi la wala du même équipe bi. ba ne la déglu ma toujours mi su nekkuloon ak moom daaw duñ dem Ligue des Champions biñ daaxee Thiago Motta moom moo ñëw defaraat équipe bi di fubal lu leer di yóbbu ñu Ligue des Champions. waaw moo tax ma laajte question bii nii nangoo tontu rek ma ni. déglu ma début saison bi continué woon na di gérer li mu doon gérer daaw après daa doon Inter saa waay aju ne man léegi. waaw léegi wuyu ma. début saison bi ci li ma gis man. naa def lu ma neex. waaw léegi yow léegi ma laaj la dara ma laaj la benn affaire. instant Juve ñaata la jël waxuma Ligue des Champions de normal ñaata la jël. xaw ma ko de xooluma ko. 13 sa copain jommi na nag ba xamul équipe am ñaata la jël léegi. non 25e la jël xaw ma 25e xaw ma su ma juum. non waxuma Ligue des Champions de
waxuma Ligue des champions de championnat laa koy laaj di sax ñaata doo bàyyi yow kii Xanaa xool rek mu la jël xooluma ko. bu defoon kay non doo xool kay man daal ren daa leen Inter man xoolal loolu yàgg naa ko wax 13 man Juve na door Inter su dooree Inter rek poste man xooluma classement na Juve door Inter rek. Inter sama saison neex na ba pare man SB. retour bi dooraat. instant bon retour. jàppal yaa dimbali sa waay quoi sa copain xoolal début mu naan maa jël P xoolal P la wax nag P ne maa jël P amuma defet xoolal tey nee na fàtte na septième nee na tey fàtte na tey nee na fàtte na am sérieux quoi su blessure yi ñëwaatee damay. xoolal deuxième troisième. ba pare tey fàtte na ba pare nee na tey fàtte na ñaar la jël nee na fàtte na wàcc wax leen si Real di taa nee la woo de wax leen si. mën a wàcc mosul wàcc ci histoire am mosul wàcc. Juve histoire bi football dalee nekk football 1800 nekk Juve mosul wàcc benn yoon nañ ko wàcc. c'est pas waaw yow te wuy ma Juve mosul te wuy ma xam nga la moo gën a neex xam nga la moo gën a neex si histoire bi mosul am. te xam nga la moo gën a neex daaw moo gën a yomb Juve wàcc. daaw qualification bi ko lijjanti daaw qualification bi ko lijjanti mi ngi wax last minute la ko daaw last minute la ko gérer ren mi ngi ñëwaat waaw mais déglu fii lii may wane li amul niveau Barça parce que Barça moom waa ji dafa amul niveau waa ji Juve nee naa la man tey su la jàpp da lay dóor chaque jour nga wax la ko gëmuma Juventus maanaam lii Zim warul wax ak kenn Juve dara fi newul Juve dara fi newul dara nan ko doon waxe de yéen woon ci groupe bi bam dooree Inter Sila bi ko doon wax man dama ne non Sila day mbalak ni pour kii mais Juve bu mag la quoi Juve man ba mu contre Inter laa ci am lu ma leer naa ñi Juve xoolal Juve man Juve équipe la boo xam ne man su ma musaana jouer ak Juve damay xam ne match boobu perte naa ko yaa ngi comprendre Sidiye xam na fu la mu daw waaw tey dafi nekk xoolal Juve ba mu jouer këram ba ma demee këram Juve di wàcc Juve di défendre Juve di am chance di dugal ci laa ne équipe bi dara newu ko amul sax ma dem te ñëw Juve catastrophique Juve un mois ak lu tegal yow mënoo gagné benn match ci diggante bi yaa nga am équipe bi épisode 1 heure démb waxal si Real ni jàmm non bu fi tëb temps de amul temps dawuñu de naan temps am nañ ci Real ni jàll dañ koy cons mu nekkee cons moo nekkee cons am nañ ci ren match yi waaye ñu tëj épisode bi temps amul wala boog moo lay arrangé de manu jàll moom match tey moom mun nañ bàyyi ba semaine prochaine parce que match tey Ligue Europa League bi amul niveau quoi gars yi non match démb yi waxaguñ si Bayern door na 4-0 Club Brugge gars Jackson sax dugal na ba pare Nicolas dugal na yee Jackson dem bay dugal match boobu yomb na non mais bii daf si dal bii boo xam ne yow bii daf si dal xool baa si kaay ba noppi daa ñëw rek jekkali affaire yi non bal bi doon génne ma dugal moom vraiment bi Jackson ñëwee Bayern ba léegi vraiment defu ko fi dara vraiment dañu waxante dëgg mi dugal na de passe na def na ay passe ñaar mas man Jackson bi mu nekkee Chelsea daan na raté waaye doon na football lu leer Jackson léegi footballatul lu leer léegi soo bëggee dégg dëgg amul temps de jeu Jackson keroog contre Dortmund dañ ko départ loo teg Kane ci 10 bi ci ginnaawam Kane moo football match bi yëpp saa di wëndee yow seetaan naa ko de Jackson bi wër terrain bi mel ni ku réer premier derby la waaw instant nga ma ko yow du ma la comprendre quoi yow daaw ba Mbappé ñëwee fii ñaan doon performé wul fii nga ne woon naa non dafay soogu ñëw nañ ko may temps dafay ambianté wu te bëggoon lu may loolu Jackson yow Jackson kan la ñëw Jackson ñëw Bayern équipe boo xam ne pare na di gagné chaque match ay 4 ay 5 moom ñëw bu ci non Bayern ñëw bu ci vraiment lan may bàyyi na comme Isaac amagul bi Isaac bokkul parce que doom bàyyi nga naan bokkul yow kenn xamul tamit des fois doo leen ma bàyyi ma wax Jackson dafa ñëw si équipe boo xam ne bàyyi nga wax primo du titulaire secondo équipe bi pare na ba pare lépp taxaw na équipe bi amagul défaite amagul match nul match 12 victoire yaa ngi dégg Jackson daa war a ñëw rek bokk commencé dugal comme ni Luis Diaz def yaa ngi dégg waaye
Mbappé ñoom dañoo ñëw nekk star équipe bi war a changer système de jeu pour jouer si ñoom loolu bokkul ak koo xam ne baa lay Jackson li des 100 millions 3 matchs c'est 2 buts benn passe 2 zip loolu baax bu dee stade moom baax na moom. bu dee statistique la ñuy waxtaanee. Jackson nii ni mu nekkee nii baax na ak lim fi football keroog ñaari match Sénégal yi yéen gis ngeen ne Jackson nice Coupe d'Afrique loolu nañ dem Jackson dañ ko war a benn Sénégal waaye ñu koy benn non Jackson ñun amuñu attaquant bu ko gën suñu waxee te yàlla tax wallahi amuñu kan la Ensaan moom ay waxam ak lii Pape Sow di def ça fait deux doomu mbaay. Jackson moom warul football équipe nationale. Jackson moo yóbbu Maroc de Jackson Maroc ñu nag moom ba Maroc jëm dal d'accord yow contre kan moo dugal Jackson dugal premier moom la sax moom la newul ci niveau newul ci dara mais teewul dugal na moom instant moom du ma la fenn instant perte na confiance. mais Habib Diarra moo ko gën a efficace côté bi quoi. oui ma Sana Pape Thiaw dafa football ak Mauritanie xam na ne équipe yu ndaw lañ moo tax mu teg 4-4-2 boobu. sëñ bi 4-2-4. léegi équipe bu baax lay teg Jackson daal. dama am question. contre Congo 3 millions la teg. non moom moo égalisé la. waaw moo ko égalisé waaw mais lan la fa football. bon gardien bi Jackson vraiment nekku si. léegi lii. nekku si lii mbir la moo xam ne Sénégal yëpp ngi ciy wax. mais ñun Sénégal lan moo ñu amal solo collectif wala individualité Jackson bu dugaloo yeneen gars yi du dugal ñun ñuy gagné loolu moo am solo. ñun ñuy gagné wala mi ngi liggéey Coupe d'Afrique yi day bari rek. lii du gagné max yow Sénégal Coupe d'Afrique 2 matchs yi mujj 12 bi la dugal. pas besoin de Jackson du fekk 12 bi la ñuy dugal. waaw bàyyi ba gis équipe bu baax ñu xool. yow Sénégal te dem na équipe bu baax Sénégal te dem na équipe bu baax di. su nekkul l'homme de match mooy su nekkul l'homme de match Ismaïla Sarr moo tax mais moo def match yëpp. daf doon gàncax match yëpp moo ko jël daf doon gàncax match moo wax dëgg fa yàlla. contre Brésil. jamono ji laa la wax Jackson. contre Brésil day comprendre Jackson. non Mamoud. Brésil ñu xool. Mamoud oui ma instant amul problème. Brésil su Jackson defee match bu baax ma nangul ko amul problème. ñu xool non man nangul naa ko de. contre Brésil nga nangu Jackson da ngay ngeen di match dugal pass. inshallah Mamoud. Jackson su dugal pass dama may moyen bi ngir yàlla. xam nga man di nekkul si dara. xam nga man la laa jooy si Jackson mën na football mais bii moom dugal bii mooy problème am comme par rapport ak Habib Diarra loolu mooy problème tueur la. Habib Diarra tueur la quoi day xool kaay passe kaay dem yoonam mais football bu dee football bu dee ku dàq football. Jackson moo dàq football foofu. ñun d'accord nañ loolu parce que Jackson moo dàq football foofu. Jackson moo dàq football foofu. saison bi su ko jeexalee Bayern na la ngeen wax Jackson su ñëwaatee déwén attaquant da ko mën si àdduna bi parce que mi ngi jàng te daal Harry Kane aussi. mi ngi jàng waaw. mbir mi du loolu sax man football maanaam yéen da ngeen a sévère de trop. Harry Kane tëbul rek nekk Harry Kane Benzema tëbul rek nekk Benzema ak ñeneen ñoom ba ñuy am âge bi nga xam ne moom la Jackson am dañoo newoon ay joueurs yoo xam ne dañ naa raté ay occasion yi du jeex Benzema numéro 1 Vinicius tamit gis nañ ko Real Madrid. ñaata joueur Mohamed Salah ay joueurs yoo xam ne gars dañ naan taxaw 1 contre 1 face à face ñuy raté n'importe quoi laa lay wax nii donc maanaam def leen ci ndànk rek joueur la boo xam ni joueur bu nekk ak carrière am quoi joueur bu nekk ni muy doxalee parce que tey jii nii mën nañoo dawal tuuti temps Jackson nekk fi ngan di maami attaquant nekk finisseur koo xam ne gars mën nga koo tëkkale ak alal lu mën a nekk la loolu lépp da kaa war a liggéey rek li ko liggéeyee day ñëw. donc pour l'instant dañ ko teg. non waaw benn ci moom say wax la moom. loolu soo coach bi la coach bi moom wax jee bari rek waaye Sénégal yëpp man 18 millions Sénégalais laa la wax mën nañ jël lañ bench Jackson Pape Sow bu ñu waree teg match du ko bench parce que xam na lan la koy jox xam na ko Jackson mi ngi mel ni nga ni Bellingham wax jee bari rek mais genre joueurs yooyu dafa am joueurs yoo xam ne pour nga génne leen sa effectif problème la quoi. xool ko rek dogu ma ne kii très mais yow xoolal Chelsea bi fa Palmer ak Jackson ba ñuy football déggoo bi ñu amoon Palmer mel ni dem mais xool bu fekk Jackson bi léegi léegi gis nañ ne deful dara kii yow comme ni meloon c'est vrai ba pare Jackson li mu ñuy apporter man su nekkee mën nañu indi attaquant bu ko gën équipe nationale. ba nga teg 3 millions teg Sadio Mané ak Ismaïla Sarr ak Iliman Ndiaye that's it simple. koy teg point. Sadio Mané
non. Sadio Mané mënatul football seen. waaw Sadio Mané match yi passé point la doon. Jackson li lay woon dafa mën a football bi Iliman Ndiaye di passé Iliman Ndiaye da koy jox teg mu ne teg décroché delloo ko bàyyi taxaw di ko xool. ma ne la. biu Sadio Mané c'est doon seen biu Sadio Mané tamit dafa dem décroché génne bal génne waa ba si jox Pape Gueye dugal profondeur mais jeu yooyu noonu yow amoo attaquant ko mën. même biu Ismaïla Sarr Pape Thiaw noonu la. téléphone baa ngi fay de. ma ne leen. yéen a may dégg ah. ngay doon ñëw la. ma ne leen Pape Thiaw match yi mu ak équipe yu mag yëpp 3 millions lay teg temps yi ñaari match yi passé match yi yomb la woon moo tax mu teg 2 millions waaye xam ngeen ne Pape Thiaw suy joué kii. mais match yëpp Jackson dafa parti tamit ko fàtte. waaw Jackson participé na waaw mais xam nga ne suñu tasee ak Brésil du teg 2 millions 3 millions lay teg yow xam nga loolu sax. donc Jackson néew ci dara mais mi ngi dugal. xoolal Jackson néew ci dara mais mi ngi dugal imagine toi. kañ la dugal. instant lu mu la wax sànq. instant lu mu la wax sànq. 3 matchs am 2 bi ak benn. Jackson 2 bi la amagul di 2 bi. waaw benn assist. waaye baa ma Jackson. loolu la def bëriwul. non loolu moom du dugal yow bàyyi sax match dugal 6 bi bàyyi sax match ay 4 bi lay dugal ay 5 ay 6 yow nga am 2 bi ak benn match. mais deuxième mi-temps lay dugal. pendant 2 mois. moo ma jaaxal. mais Juve ñaata but la am Juve ñaata but la. yow attaquant Juve bi Jackson moo leen ëppalee bi. baax na. ah Juve ñaata but la am. Sana attaquant Juve bi Jackson moo leen ëppalee ay bi. man de vraiment Jackson su nekkoon maay coach Sénégal su nekkoon maay coach Sénégal bi match yi ñuy joué ay ñoom Mauritanie ay genre ñooñu moom am problème mën naa football. waaye vraiment contre Jackson rek yow waxoo football quoi. non Jackson. buñ génn débat bi ñëwaat départ si kanamu du joueur bu war a départ si kanamu ay yeneen joueur Sénégal yi ñu am vraiment. koo fay teg. Sadio Mané. waaw léegi ok fàttal Sadio Mané ngir yàlla koo fay teg. ñu muy concurrence mooy fàttal Sadio Mané laa fay teg. ñi nga xam ni waaw. ñi nga xam ni seen poste de prédilection la ñoom laa bëgg nga wax ma ci koy teg ci place. non ñooñu du ma si teg kenn parce que ñoom ñëpp kenn du gën. voilà Sadio Mané teg na. du ma teg Jackson en fait. ah on a marre Jackson en fait. you know. léegi pourquoi pas bàyyi benn joker ci baaw. pourquoi pas. bàyyi benn toog ci baaw. mais moom tontu mais man ko Juve ñaata but la am Ligue des champions total. Jackson dugal na passe tey. ah ngi déclaré. yow moom tuuti kooku de. yéen dégg sax yéen ñaata bii la am Ligue des champions am nga loolu tamit waxtaanee woon. yéen defe naa ne benn bii la am ah. Jackson sax moom ëppale but. en tout cas Bayern amagul match nul ci saison bi kon amagul match loolu du ci wax. mi ngi aju de saa bi nga ñëw tontu nag yow yaa fan si Bayern mooy la meilleure équipe au monde actuellement. su ko defee daal Bayern. yéen l'équipe le plus pire au monde actuellement. Bayern day def yow nan nga def ba Juve door la. man waaw. mais depuis boobu 1 mois. jaay depuis boobu waxuma la depuis boobu de match boobu laa la wax. waaye. sa génnewul sarax. defe naa sana tontu. mais c'est depuis boobu sarax. est-ce que du woon sarax. voilà ci match bi nga may naan ay depuis boobu. ay jàllal waa est-ce que du woon sarax sax. waaw sarax la. mais ñaata bi nga dugal Ligue des champions. loolu sa yoon nekk 6 bi la dugal 6. encaissé 7. 6 bi la dugal encaissé 7 mooy 1. loolu doon na yaram. ndeysaan. yow mi ne woon Juve benn bii la am te mu dugal 4 bi contre Dortmund maa xala mënoo sax calculer. ñun dañuy fàtte mbir yi man waxaa la ko. waaw jàll leen. non blague à part nag Bayern c'est l'équipe le plus fort au monde actuellement. donc Sana mi ngi naan PSG man d'accord monsieur de Bayern def nañu record biñ def ni musul am ci histoire pour moi 11 matchs lañu tegalee gagné ko avec la manière du dugal score. Club Brugge bi ñu door du équipe lambda de équipe la boo xam ne équipe bu taxaw la dafay jouer beau football mais Bayern maanaam xoolul kenn képp ku taxaw rek day defaral bagage xanaa Dortmund keroog moo ko sonal mais mise à part loolu moom saa
ñoo ngi ci niveau boo xam ne moom franchement kenn foogu ko woon kenn xalaatu ko woon ginnaaw bañ amee ay blessures yu dul jeex yow imagine toi nga perte Davis perte Musiala nga jënd Jackson indi Diaz ngay def lu mel nii yow ñaar ñee bu ñu ñëwee kon ñun fan la Bayern jëm ak ñun Bayern moom franchement match bi nga xam ne moom lañ joué contre moom la ñu war a joué contre PSG non maa ngi koy xaar avec impatience quoi match la boo xam ne moom dinañ ci gis lu bari vraiment ñoo ngi ci niveau bu kawe compagnie moom chapeau copain bi daaw la ko doon classe mais saison bii moom saa dafa yéegal niveau bi quoi franchement. non jamono ji moom compagnie moom daa yéegal niveau bi c'est compagnie moom taay moom waaw taay moom dafa xam tactique waaw Billaahi. amoon na ay blessé. ay kii di ko amoon na ay teg blessé. loolu coach bu cuune du ko def ah kii di non du ko def moom. keroog contre Dortmund def. kii comme numéro 6 ci terrain bi di dem fépp Mbadou. loolu di def lu ko neex. waaw xoolal te am na ay blessé de début bi mais da doon gagné quoi bokkul ak ay juif quoi. non grand club yow démb lañ la door est-ce que doo bàyyi yow démb lañ la door yow fii ngay dem ñu door la nga koy jiin arbitre bi est-ce que doo bàyyi yow démb lañ la fi wulli gaaw ngay am looy expliqué fii bàyyi ma waaye di ngeen bàyyi Juve de parce que Juve daa may blessure yow amoo benn blessure ñu door la donc bu ma sonal wala bokk waaw bon yeneen match yi gaan Tottenham ak Monaco match ni nañ 0-0 Krépin Diatta blessé na loolu tamit kaala amuñu beneen latéral droite Krépin su blessé c'est pas normal ah. blessé. Krépin daa blessé génn. non Mamour dégg genre moom si Monaco bi jël ko. Mamour sa micro bi daa tëj. xanaa jeune bi moo jugaat bàyyi lay wax ñun. Krépin daa blessé génn doon. non jeune bi wala. ah xaw ma lan la exactement de waaye gis na génn na daal blessure ko. non. génn daa blessé. mais fan la gaañu la jeune bi moo jugaat wala. ah je sais pas xaaral ma xool ba xam. mais Krépin yow coupe d'Afrique bi daa dë. Krépin ñu gaañu. problème blessure lañ am. garaawul yaa xam. non bu dee jeune parce que xam naa dafa am problème jeune moom. jeune bi day jóg di bàyyi rek jeune bi. bu doon blessure bu grave la heure bi gars yi garaawul la. lu sérieux la quoi te sénégalais yi waxuñ ci. ok. élément bu fondamental il est au top. mais PK jamono ji moom kese lañu am comme latéral droite soo bëggee dégg Sénégal benn latéral droite. non Mendy baax na de. non Mendy baax na tamit Mendy baax na même sànq football na sama dañu leen door de Nice je pense dañu leen door. Nice défense nga woo défense. waaw. mais Vicario démb moo jël homme de merci. Vicario dafa génne ba waa yow Vicario démb lim génne dootu ko génne si carrière am. mais Italie. mais gars ban match bi moo des wala am na beneen match. non am na bii rek moo des. ak li ñu doon waxaguñ ci Liverpool li. ok. mu gaaw ak Liverpool waaw mu gaaw. non man lu ma ci bëggoon a yokk. après du ma fekkee Liverpool bi de. comme 5 minutes kay ñu daanee 5 minutes. bu ñu ci Liverpool rek mën nañoo. te Juve fii 30 minutes di wax si Juve yéen a yàq épisode bi. sérieux yéen a yàq épisode 13 xoolal 13 daa ne non suba damay yeew 4 heures ba épisode bi na gaaw xoolal heure aussi na épisode bi ba 22h30 xool. yëpp waroon na teel a tëdd kay tey mais Juve jar na ko nag. lii moom. moom match bi waroon na ma fekk comme ni nga mérito quoi. suba ñun ñëpp 4 heures la ñuy yeew daanaka. waaw gis nga. man 4 heures laa yeew. mu nekk fii di guddal épisode bi. mais c'est pas grave loolu lépp méttiwul benn jour rek la. Juve moom saa yi moom ne woon na ci dara mais Guillermo Vicario saa yi man. temps yëpp manqué seetlu ah. insaan yaa ngi xaw ma sana yaa ngi écho de. sana. waaw baax na. léegi Guillermo Vicario temps mi ngi ci niveau bu extraordinaire. Italie moom yàlla da leen a baax ay gàtt quoi. Guillermo Vicario réflexe yu yéeme la yor kooku moom réflexe moom saa yi. gëm naa ne mooy numéro 1 quoi temps mi ngi ciy génne Spurs. mais Spurs moom benn problème laa am ak ñoom ñaar sax. temps dañuy niir rek deuxième bi mooy Pape Matar Sarr bii Thomas Frank di teg ci man laa mënut a comprendre quoi. munoo reylu moralu Pape Matar Sarr ci 0 parce que lancé bu mu newoon moom dafa waroon a continuer di jouer mais teg na ko ban te ay minutes yu ndaw la koy jox li muy jouer bareetul te bu fekkee ni yee demee moom Pape Matar non saa janvier demal sa yoon quoi parce que man grand joueur moom da ngaa war a def ni Krépin Diatta rek bu fekkee da ngaa nekk joueur bu
élément fondamental boo xam ne yow sa équipe nationale da ngay mën nañ wax ne yow daanaka mën ngay démarrer sa match da ngaa soxla di nekk si niveau quoi ni ma ko waxee ci Pape Matar Sarr tamit noonu laa koy wax si Nico Jackson nag booy yëpp gars yi faaw ñuy jouer faaw ñuy nekk ci équipe yi mag yi di jouer di performer parce que loolu mooy seen arrangement quoi même bu jaree sax mu wàcc ci équipe boo xam ne gën na féete suuf Tottenham sax baax na mais lii ma gis moom saa mënul continuer quoi franchement. si Thomas Frank la fa yow. non man kay Pape démb même bi mu duggee commencé na def ay occasion waaye xam nga tax ñu ko teg base. soit woo complexe yow Xavi Simone dëgg la de joueur la mais su nekkoon joueur place mondiale yooyu noonu du jógee Paris lay imposer wu jouer fa Barça boobu day dem waaye jëlaat ko mais Xavi Simone bu mu ñëwee rek la perturbé plan am yëpp léegi yow sa meilleur joueur koo xam ñu doon teg ci agraam mi ngi nekk si meilleur joueur nga jékki-jékki rek jël ko teg ko si plan bi sans aucune raison commencement bi lan nga waxoon dafa amoon gêne ci zone bi léegi after that ba léegi yow nga koy teg ba di ko may minute yu ndaw chaque jour minute yi muy dugg su duggee da koy gérer wel day def après comme nga koy teg ba loolu koy mooy yow jour bi nga indi xelam muy dute manque de confiance am dootul defati performance man li Thérèse wax nag laa wax suñ ko joxul cër bi mu am mu gën te su demee équipe yu mag yëpp équipe bu mu bëgg a dem dinañ ko jël parce que Pape Matar Sarr il est excellent il joue très bien am vision de jeu am volume des jeux di nga am joueur yu mel noonu mu nekk en pleine confiance am forme yow nga koy teg si maanaam sans aucun doute mais non waaw. Tottenham moom jamono ji moom dañ leen di wulli rek démb dañoo rëcc Vicario dañ ci génne sinon moom dañ leen dóor yu métti Tottenham jamono ji nekkatuñ ci dara te ñoom début saison bu baax lañ def nag. dara ko jamono ji moom nekkatuñ ci dara laa lay wax nii naam kay mooy loolu mais dara. c'est yaakaar naa ne samedi Everton lañ jëm samedi xaw dimanche suñu demee foofu dem naa ñu dóor leen. bon yeneen match yi Athletic Bilbao doon na Karabakh 3-1 Guruceta dugal 2 bi Navarro dugal nga bi bu rëy la dugal non journée bi moom ay bi yu rëy rek lañ fi gis Galatasaray tamit dugal gagné door Bodo Glimt 3-1 Osimhen dugal 2 bi mais défense Bodo Glimt day mere non bi ñetti bi Galatasaray yi dugal yëpp défense mooy ñëw jox bal bi Galatasaray ne ko am dugal ay erreur défensive yoo xam ne kenn xamul lan la Osimhen moom yooyu lay wër moom Osimhen moom defal erreur si défense bi rek mu jël bal ba dem dugal moom waroon na dugal sax bi ëpp lool parce que rafet na fa ba dee non saa yi gars kay de man mosuma gis équipe buy may ay bii man. atmosphère bi ñu fekk foofu la quoi foofu stade ba daa tàng de am na atmosphère précise quoi. Atalanta daa match nul 0-0 ak Slavia Praga ñoom tamit rat nañ ba sonn mais Lookman taay nekkatu si de Lookman taay ay erreur yu bizarre lay def xaw ma daa bëgg a jóge si équipe bi xaw ma en tout cas daal lu ko neex lay def si terrain bi Lookman mi nekkoon daaw nekkatul de. waaw bokkul sax si ba pare bokkul sax si nominé ballon d'or africain yi. nu mu si bokkee moom kat ma loolu. c'est nga jël ko daaw quoi. jamono ji moom nekkatu si mais suñu waa ji tamit Youssouf Mbodj départ na waaye daa génn moom tamit si blessure de Youssouf Mbodj latéral gauche bi moom tamit mooy loolu ba on espère que du rien. Liverpool door na Frankfurt 5-1 bon Liverpool keroog contre United da koo yoxosu non parce que United gëma yëngu ba léegi ñu ngi ciy wax de naan non ñoo dem kër Liverpool door ko ndax xaw ma ñaata at a ngi nii. United daa joué de. United daa joué nag génn na caaxaan yéen nekk yoxosu Liverpool Isaac kanam la indi. Gakpo door na bal bi si poto bi 3 fois non saa waay Liverpool moo United daa rëcc de. gars yi Maguire mbëkk bi dernière minute noonu. vraiment Maguire Digne moom tamit ay biyu graaw lay dugal ay dernière minute biyu daaw moo tey daaw Liverpool. ñëwoon na kër Liverpool Maguire dernière minute am bal pour gagner Maguire naawal bal de ren mu ñëw dugal bii décisif waaye dem moom Liverpool ñëwaat na quoi Liverpool nag kii moo ko njëkk a dugal nag Frankfurt gars yi commencé fogoon nañ ne Liverpool lay pertaat waaye après moom gars yi yeew nañ Florian Wirtz def 2 passes décisives 0-0 10 bi jeex na léegi moom. saa yi 0-0 Ekitike la wax ci moom. Ekitike daa war départ di moom moo si gën a nekk ke Isaac foofu Isaac démb def fi dara
Salah tamit daa war a toog ba Salah dugg gaay war a passe bal bi di dóor Salah comme yëpp. dafa jëm nag dafa jëm nag. war Salah dafa ko jéppi Salah dugg gaay. constant boobu lu mu def si terrain bi lu dul di lijjanti ay bii lijjanti bii de la fi nekk woon. man keroog waxati ko de. non déggoo ma de Salah lu mu gënoon def mooy mu génn ci moment yi nga xam ni mi ngi ci top niveau quoi comme daaw saison bu extraordinaire la defoon li gënoon mooy mu der xam nga changer équipe. non Salah changer équipe coach bi moo ko yàq sa boppam. coach bi moo war a xam ne. non mais loolu dafay yàq. waaw mais benn instant loolu dafay yàq legacy bi nga xam ne Salah liggéey na ko Liverpool parce que quoi qu'on puisse dire bu dul top mooy deuxième. donc li daloon Gérard laa bañ mu dal ko quoi xam nga di maye ay bii yoo xam ne gars duñ ko mës a fàtte. après saison bi nga defee ay saison yu extraordinaire. daaw Salah waroon gañe. mais Salah yéen a ngi koy gis saison bi correct contre United 0. démb tamit am doxal bal bi. Salah di wër bii. as bi moo ko jax te ba noppi Trent moo nekkoon si ginnaawam di ko jox bal yu neex saa yi day daw di dugg. Trent nekkatu fi. loolu mooy problème. Salah Trent daanaka mooy liggéey 50% ay bii Trent moo koy passe bal yu neex saa yi di daw ñoom mook Trent dañoo déggoo Trent nekkatu fi loolu. voilà kon saison su jeexee damay dem ci Arabie Saoudite. non bàcc yàlla loolu la xoolal bëgg nañ ma Sénégal fay xaalis nga taal. jamono ji man daa la war non saison ba mu jeexee la waroon dem. instant nekkul ci dara. instant ba la mérito. mais pour nga test non instant moom daa war a toog ba jamono ji moom daa war a toog ba. jamono ji moom dafa war a toog ba Isaac dafa war a toog ba ñoom ñaar ñëpp a war a toog ba vraiment parce que ñetti milliers Liverpool Szoboszlai Simon mi ngi si McAllister mi ngi joué xam nga Gravenberch mi ngi ñoom ñëpp dañoo war a joué yaa ngi dégg Wirtz ok amagul woon bii ak assist mais mi ngi doon def ay match yu baax Gakpo moo nekk meilleur joueur Liverpool meilleur attaquant wu Liverpool bokk Ekitike la même chose Salah amu fi place Salah ak Isaac yëpp kay baa la ñu war a toog waaye xam naa ne duñu leen teg ba parce que Isaac 120 millions lañ ko jëndee Salah parce que mooy xam nga mooy star bi loolu la mais Liverpool su bëggee gagné moom. Isaac li ñu ko jëndee soo ko indi woon Sénégal gi mën nañu tabax ay pont. bu fay sa Amérique. wàññi detu FMI bi FMI bi yëpp dañu koy wàññi loolu dafa bëri nañ ko wax dafa Sénégal loolu tax dina. 120 millions ñaata milliards la sax 120 milliards la. loolu lu mu koy xool. en tout cas daal Liverpool daal mu ngi noonu daal. Liverpool moom janvier moom nan na defarwaat moom jënd beneen défenseur ba noppi xool ba xam Salah man su ma nekkoon Salah bon instant yi gis naa ne mooy loolu Trent nekkatu fi kii man janvier laay takk juk dem Arabie Saoudite man Paris wax ci ma nekkoon Salah waaye nag xam naa ne du ko def parce que am na beneen dafa renouveler contrat bu bees dese na ko ren. 77 milliards 77 milliards. loolu xaalis la de. xaalis moom daaw. Aliou Sarr moom ñaata la sàccoon loolu mën nañoo fajal lool de waaye garaaw dañ bàyyi politique bi balaa affaire yi di jaxasoo quoi dañ bàyyi politique bi. dañ ko kii rek bon pour tëj lan moo si des Chelsea door na Ajax 5 gars yi ne woon Ajax daa ay Inter ak Marseille door Ajax ñun ñu yëkkati Ajax quoi nee nañ Ajax daa ay noonu Chelsea ba la ko tegal ba deuxième équipe la ko Chelsea teg démb door ko 5. Chelsea est-ce que amoon sama rouge sànni na suñu am rouge. waaw Chelsea xanaa. mooy loolu lépp day am rouge xaw ma nu mu demee noonu. doy na waar mais bon. donc Ajax nga doon wax sànq sax moo jël dernière place après am nañu Benfica am nañu Sturm Graz xam nga après am nañu Copenhagen ak kii di équipe bi tur bi sax jàpp na ko je pense que c'est Villarreal Leverkusen Pafos Slavia Prague Monaco mais yii ba lan lay wut fii. ñu ngi 25e place. non garaawul dama am ay blessure yi ñoo ko sonal. seen boppam daa am na boppam. am nañu baatum kay instant yii mënuñu sax qualifié parce que kii bi jeexoon tey gars dina war. mais dara jox leen rendez-vous lundi rek incha allah lundi war nañu wax ci championnat bi ba noppi waxaguñ ci kii bi face à face Modou Lo kii bi. Modou Lo ak Sa Thiès bi loolu tamit war nañ ko analyser ak NBA bi commencé na démb man NBA bi damaa commencé excited parce que NBA bi jamono ji NBA mi ngi taxaw na mi ngi neex gars yi ni démb gis nañ ay Wembanyama gis nañ ay Anthony Edwards xama gis nañ ay Luka Doncic ay Shea
non jamono non lundi moom épisode bu neex lañ nar a am moom lundi moom incha allah moom suñu ñëwee analyser yooyu yëpp moom nice ah incha allah mais bu leen fàtte tamit ne gars yi dañuy ñëw London au Sénégal Brésil London lay amee incha allah su ko defee ñun ñoo ngi ci takk sirip esan waaw mu ne ko takk sirip ñoo leen ñu daal leen ñu ñëpp. waaw London jënd leen billet ngi yokk de gars yokk nañ billet gaa leen jënd ngeen ñëw seetaan match bi xam nga ak Sportcast 221. ci bi léegi mu jeex ticket yi ba pare gars yi ne waa London dañu jëm ci sabar gars yi ne France nee na waa London ñu jëm ci ay sabar ak ay expo pour yëngal stade bi avec président. ma ne waaye keroog lañ ko wax ma ne gars yi daal xam naa dañuy yëngal bii paas yëngal nañ stade bi non Nottingham rek yëngaloon nañ ko Nottingham rek. waaw dafa sori woon mais fii nag day gën a neex. non bii mooy ëpp bii mooy ëpp ba gën a xumb fuuf. stade bi day des lépp mu day neex sa samedi la tax. waaw ñëw ku am paas ñëw ku amul paas waaw jaajëf kon ñu jox leen rendez-vous lundi rek incha allah ak beneen fii si TikTok bi su ko defee ñu yemale ko foofu rek incha allah. bye sama gars à la prochaine nice. Hey woman